dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dalee nag jàmm ci AGT News daanaka yéenikaay yépp ci rapport Cour des comptes bi nu fësal démb lanu xëy Libération na booba lépp rapport dafa explosif mi ngi soxal gestion 2019 ba fanweeri fan ak benn weeru mars atum 2024 yéenikaay bi ne yenn ci Cour des comptes wax laa leen di limal bokk na ci certificat nominatif d'obligation yu toll ci fukk ak ñaar maanaam 12 njëkk la toll ci 121,61 milliards yu nu joxe bi nu dëgmalee élection présidentielle bi ñeel famille Peretz ñi nga xam ne dañu leen ràññee lool ci njaayum ngànnaay ak téeméeri milliards ak ñaar fukk yu toftal yoo xam ne itam yéenikaay bi ne versé nañu ko Sofico bu Tahirou Sarr Cour des comptes ne loola nag dañu wax ni ay bor la yu ñu fay waaye bor yooye dese naa leer journal bi ne yeneeni décaissement irrégulier it yu toll ci 481 milliards yu teg maanaam ñeenti téeméeri milliards ak juróom-ñetti fukk ak benn Cour bi joxoñ na ko joxoñ yi téeméeri milliards ak fanweer yu ñu leb ci ndigalu loi des finances Libération ne 247,33 milliards it viré nañu ko ci ab compte boo xam ne ma nga ca bis te amul dossier d'ouverture de compte xaalis ba yéenikaay bi ne nañu ko dépensé jaarut yoon trésor public la mu ca jot weesuwul 90 milliards maanaam juróom-ñeen fukki milliards ay dépôt à terme yu toll ci 141 milliards yu teg yoo xam ne jëfandikoo nañu ko ngir def ay dépenses non autorisées maanaam dépenses yoo xam ne amuñu ca ndigal yéenikaay bi ne am na it fukki milliards ak juróom yoo xam ne ña nga ko fay ay fournisseur ci anam gu lëndëm kurus yéenikaay bi ne leneen lu garaaw lu Cour des comptes mooma wone mooy Sogepa mi nga xam ne dafa leb xaalis ci lu tolloog téeméeri milliards ak fukk ak ñeent yu teg te versé wuñu ko trésor yéenikaay bi ne état bu Sénégal it jaay na Sogepa mooma ay bien wam yoo xam ne bokk na ca building administratif njëkk lañu ko jaayee toll ci téeméeri milliards ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett ba noppi moom état mu wëlbatiku doon locataire borub Sénégal nag journal bi ne bu nu ko nattee ci PIB bi mu ngi toll ci 99,67% maanaam juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yu teg juróom-benn fukk ak juróom-ñaar président Bassirou Diomaye Faye ne loola Cour des comptes wax lu garaaw a garaaw la te it noona la naxasalee réew mi waral mu ne ay mesures correctives danañu ko jël maanaam danañu ko jubbanti ci ni mu gën a gaawee lépp lu ca warit danañu ko ca def l'observateur ne Cour des comptes kay li mu def mooy fësal lépp yéenikaay bi ne ay milliards la gaa yi dóor ay biens stratégiques u état maanaam mbir yoo xam ne yu ama am solo la ñu wanteer ko waral yéenikaay bi ne pillage bu organisé la Cour des comptes fësal démb l'info ne démb kay Cour des comptes daa dëggal maquillage bi Ousmane Sonko doon wax waral le quotidien ne Cour des comptes démaquillé na compte ya yéenikaay bi ne ay wuute yu bari te yaatu sax diggante li nguur gi fi jóge waxoon ak li Cour des comptes gis moom la ñu nemmeeku ca boobaleb rapport waral président Bassirou Diomaye Faye ne danañu jël ay mesures conservatoires et correctives ci nu mu gën a gaawee point actu ne moom président Bassirou Diomaye Faye résultat rapport Cour des comptes booba daf koo yéem booba lépp yéenekaay tuddee loola ab cataclysme Abdoulaye Daouda Diallo journal bi ne war naa indi leeral ndax am na fukki milliards ak juróom yoo xam ne yéenekaay bi ne dañu koo versé ci compte personnel u trésorier général ba noppi def ko ay dépenses non autorisées maanaam dépenses yoo xam ne amuñu ca sañ-sañ muy bor yu nu fay ay fournisseurs équipe bu Macky Sall yéenekaay bi ne mi ngi waxoon ne bor baa ngi toll ci 65,9% ci PIB bi waaye Cour des comptes nee na booba lépp bor yegg na tey ci 99,5% ci PIB bi lii lépp nag gouvernement wu Ousmane Sonko bi dana ci indi leeral ndax tey jii danañu dajeek taskatu xibaar yi moom Sonko le témoin ne Cour des comptes jox na ko dëgg li mu waxoon yépp yéenekaay bi ne Cour des comptes dëggal na ko ba noppi sax wone yeneen yu gën a garaaw l'informateur tënku ko ci ne Sonko a raison Les Échos ne gannaaw Cour des comptes ba mu dëggalee Ousmane Sonko Youssou Diallo scandale bu rëy la gis ñeel Cour des comptes mooma ndax nee na éthique war naa tax fi mu ne ña bokk ca booba lépp cour yépp daal di tekki seen ndombal tànk Pape Malick Ndour bu APR naan def leen ndànk bu leen nangu manipulation yóbbaale leen yor bi mel ni ku naan benn manipulation amu fi Macky Sall ki gaayam ñoo pillé trésor public bi sàcc alalu réew mi ci anam gu doy waar l'indépendant ne moo taxit seeni mbóot démb Cour des comptes génnee na ko les cafards du Macky la ko yéenekaay bi tuddee réew mi quotidien ne weesu na foofu lii kay ab génocide financier la journal bi ne ni ñu def alalu réew mi foo natt garaawaay ba weesu na ko buñ sukkandikoo ci rapport Cour des comptes bi ñépp doon xaarte mu génn démb source a dëggal ko waaye mel ni am na lu muy sédd ndax ma nga naan génocide présumé Walf Quotidien naqar lu yëfi ci benn baat ne ahurissant ci xëtam gu njëkk it booba lépp yéenekaay yéggee ñu yenn mbir yu doy war yi Cour des comptes fësal démb bokk na ci bor bi état amel secteur bancaire bi mu toll ci ñaari junni milliards yu teg ñaar téeméer ak fukk ak juróom-ñeent yu teg juróom-ñaar fukki milliards ak juróom-ñeent yéenekaay bi ne am na it yeneen i téeméeri milliards ak juróom fukk ak juróom yu nu dépensé ci lu amul benn couverture budgétaire Ousseynou Gueye chroniqueur tuddee ko banditisme d'état journal bi ne loolaa tax Cour des comptes ne ña def loola yépp nag dañu leen a war a topp ay
poursuite lay recommandé. Journal bi mel ni ku naan ko jiitu ca loola Macky Sall la ndax moom ci boppam la cour bi futti ba mu set. La Dépêche ne maquillage bu set wecc ak sàcc gu leer nañ moom la Cour des comptes wone démb. rapport Cour des comptes booba Le Soleil ne c'est le rapport des anomalies et des irrégularités ca booba lépp yéenekaay président Bassirou Diomaye Faye ne yëf yi ni mu garaawe moo tax faaw ñu jël ay matukaay ci ni mu gën a gaawe. Abdou Karim Sock spécialiste finance publique ne bokk na ci matukaay yi ñu war a jël taxawal ab haute autorité boo xam ne mooy yore mbiram régulation finance publique. jantub aan booba xamal ñu ne gannaaw publication rapport Cour des comptes booba euro obligation yu Sénégal wàcc na. xibaar bu la Dakar waa dëggal ne chute des eurobonds du Sénégal sur le marché des obligations. yéenekaay bi ne loolaay njeextalu rapport Cour des comptes bi fës démb. rapport bi tuumalaate buñ sukkandikoo ci enquête mi ñu yëgal itam ne gouvernement bi dina dajeek taskatu xibaar yi tey bu ñeenti waxtu ci ngoon jotee indi leeral ci booba lépp rapport ak fañ ca nar a jëm ak matukaay yi ñuy jël. enquête ne APR it bëgguñu ku leen ko yóbbul ndax bu gouvernement bi waxee ba daaneel ñoom danañu dajeek taskatu xibaar yi bu 18h jotee maanaam juróom benn waxtu ci ngoon. Farba Ngom mi ñu convoqué tey bu fukki waxtu ci suba gi jotee maanaam 10h. L'Observateur ne ay ñooñam takku nañu ba dëgër fas yéene amal mobilisation bu rëy. Critique ne farandoo yu Farba Ngom yooyu tànki xeex lañ taxawee. lii quotidien it noonu la leen gise ndax ma nga naan les soutiens de Farba durcissent le ton ca booba lépp journal ña ngay wéy di ñaaw li ñu tuddee cabale politique bu Ousmane Sonko tëgg jëme ci Farba Ngom. laas ne moo tax tey jii ci suba bu Farba Ngom di dem ca pôle judiciaire financier partisan am yooyu di farandoom ya danoo fas yéene doon bouclier maanaam wër ko aar ko yiir ko ngir muccal ko ci li ñu jàpp ne pexey Ousmane Sonko képp la waaye dara yoon newu ca. Vox Populi ne ñu farandoo yu Farba Ngom yooyu yépp tey dañoo joxante dig daje ca pôle judiciaire financier yéenekaay bi xaar ndaje mu rëy am fa. yéenekaay bi ne waaye lum ci mën a doon daal tey jii moom bisub dëgg la ngir Farba Ngom. Farba Ngom mooma Le Témoin di laaj ndax jëmul ci ndërmeelu vers la chute du Marodi la yéenekaay bi laaj. fii ñuy am tontu li Les Échos ñuy xabaar ne Lat Diop dugalati na ab càkkutéef ngir bàyyib nekkandiku maanaam demande de liberté provisoire. journal bi ne ay avocaam la ñu bëgg mooy ñu def ko ci contrôle judiciaire mbaa surveillance électronique. jël na engagement it ne heure bu nu ko woowee dana ñëw wuy si lépp lu war it ca procédure booba dana ko taxawee. keneen ko am booba lépp taxawaay mooy Samuel Sarr. L'Observateur ak yeneen yéenekaay it xabaar ñu ne dugal na càkkutéefu bàyyib nekkandiku lépp lu nu ko tuumaal it weddi na ko. jafandu ci contre expertise ba ragg deram ba mu set wecc. L'info ne moom Samuel jàpp na ne contre expertise booba da koo jox dëgg te it ca loola la juge ba war a sukkandiku. Sénégal mi bëgg a moom boppam bañati sukkandiku ci kenn. Vox Populi ne ma ngay organiser génnuk élément français yi ci Sénégal gi yéenekaay bi ne ab commission la ñu taxawal France ak Sénégal sekk ko ñu war a organiser ñibbik soldat yu France yooyee ne woon ci réew mi. réewum Sénégal mi Le Témoin ne ñàkk na guitare héros wa muy Jimi Mbay mi génn àdduna démb. L'Observateur yeggee ñu tàggatoo gu daw yaram gi kàngami musique yi def ak Jimi Mbay. journal bi ne Youssou Ndour Baaba Maal Oumar Pène ñoom ñépp delloo nañu ko jukkal. journal bi ne seede yi foo ko natt weesu na ko jóge ci njabootam ay jege ñaaleem ak i fansam. journal bi noppi ca loola dem ak ñun université bu Ndar di Gaston Berger ne ñu gannaaw Matar Diagne beneen étudiant ma nga doon jéem a xaru démb. journal bi ne ab jigéen la bu jëloon ay cachet maanaam ay garab ba xaw tuut ba kanam des te yéenekaay bi ne waaye mujjee nañu ko muccal. Le Dakar waa moom dinu xabaar ne université Iba Der Thiam bu Thiès jàppante ya fa amoon diggante étudiant yaak takk der ya it musiba am na ca ndax benn étudiant doonte ba kanam mucc na waaye bëtam moom muccut ndax boobale bët yéenekaay bi ne da koo mujjee ñàkk. ñu jeexal ak ñàkk gu réy gi ñu yéenekaay yépp daanaka yëgal muy génnuk àdduna Sëriñ Amdi Moustapha Fall Modou Mbend mi xalif général Baye Fall yi yéenekaay bi ne démb la nelaw rob nañu ko ca wetu waajuram mu góor ca sëg ya janoog jumaay Tuubaa ju mag ji ñu di ko ñaanal yërmandeeg sunu borom ñaanal leen yéen yendoog jàmm dig daje ëllëg inshallah. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carine Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carine Nature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.